asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki Pastef gannaaw bi ñu nuyoo kilifa yi yëpp dañuy fàttali yàlla desalañu Sénégal dara may nañu or may nañu pétrole may nañu zircon may nañu lépp mu dese ñu njiit bu jub bu baax bu gëm yàlla bu yërëm askan wi bu mën a doxal yàlla yónneenu Seydina Ousmane Mile ñu bëgg ko wóolu ko ci ànd ak moom booba ba léegi loolu jeex na xam nga lu des c'est le moment de le protéger xale yi wax nañu ñu def nañu bouclier autour de toi jigéen ñi ni dañuy nekk bouclier autour de toi waa ñun mag yi ñu wax ni xale yi ak jigéen ñi seen kanam ñu ngi ci seen ginnaaw ñu ngi ci seen ndeyjoor ñu ngi ci seen càmmoñ ñu ngi ci ñu bëgg nag wax lu leer nañu instruction la dafa am doyuñu ba ca bureau jàpp nu mu tuddee sax dafa am doyuñu seen projet caaxaan bii ñu bëgg président ñun mag ñi bëgguñu nga def ko te boo ko dem te nag ndegam xale yu ndaw yi nga xam ni ñu ngi seen ëpp dund ñoo ñeme dee ñun mag ñi nga xam ni dee nañu ba pare waxuñu ak ñun ñenn la ñu mag yi incha allah xale kenn la président Ousmane Sonko suñu kaw ngeen jaar ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaay alhamdulillahi rabbil alamin